أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Umar bin al-Xattaabi radiyallahu anhu qaal xamaltu ala farasin fi sabilillahi fa adaacahu alladi kaana cindah fa aradtu an astariyah wa danantu annahu yabiicuhu bi ruxsin فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تستره ولا تعد في صدقتك وإن أعطاكه بدرهم فإن العائد في صدقته كالعائد في قيئه متفق عليه. Umar ibn al-Khattab yàlla yàlla dolli ko ngërëm nga wax ne xamaltu ala farasin mu ne yanoon naa jenn waay ci aw fas loolu mooy saraxoon naa ko fi sabilillahi ci yoonu yàlla am waajoo xam ne daf koo saraxoon aw fas ci yoonu yàlla bokk ci gaa yi nga xam ne dañ daan jihaad fa adaahu alladi kaana indahu ko nga xam ne nag moom la joxoon fas wa saraxoon ko ngir jihaad ci yoonu yàlla sàggane fas wa sànk ko ba nga xam ne toppatoo ko fa adaahu te sànk ko alladi ka nga xam ne kaana nekk na indahu fa moom fa aradtu te ma bëgg an astariyahu ci ma jënd ko wa zanantu ma jort ne annahu naka moom yabiicuhu dana ko jaay bi ruxsin ci lu yomb fa sa'altu nabiya sallallahu alayhi wa sallama Umar nee na ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fa qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tastarihi bul ko jënd wala taud bul dellu fi sadaqatika ci sa sarax wa in aataakahu ak donte joxe na la ko bi dirhamin ci ab dërëm fa inna al aayda naka aji dellu ja fi sadaqatihi ci ab saraxam kal aaydi ni ka aji dellu fi qayhi ci am waccoom bokki xaddis bi dafay jàngale ci terek saraxe ba pare di ko jëlaat wala maye ba noppi di ko jëlaat muy saraxe la nga sarexoon nga koy jëlaat maye la nga mayoon itam nga koy jëlaat loolu nag ci tegtal ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxane na ci xaddis bi nga xam ne Omar nee na moom moo joxoon aw fas joxe woon ko ci gaay doon jihaad ci yoonu yàlla kenn am koo joxee nag kam ko joxoon amuk sàggane ca fasoo ba toppatoo ko Omar bëgg koo jëndaat jàpp ne dana ko jaay lu yomb laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ko ne ko bul ko jënd te bul dellu itam ci sab sarax kon day mel ne bu fekkee da ngaa sarxe dara la nga sareexo woon kam ko sarax wëlbati ko bëgg la koo jaayaat bul ko jënd ndax boo ko jëndee day mel ne danga delluwaat ca la nga saraxe woon jëlaat ko te loolee nag yonent bi nee na dafa mel ne ku wàcc ba noppi wëlbatiku delluwaat ca wàcc moowee di ko jëfandikoo di ko lekk kon loolee bu demee bay am na fekk la nga saraxe woon kam ko saraxe woon da ko jaayaat keneen kooku moom bu la ko jaayee mën naa nekk la nga mayoon itam ni ki noonu waaye amma li nga saraxe woon ki nga ko saraxoon ci boppam di la ko jaayaat nga di ko jëndaat day nuroog wàcc ba noppi delluwaat ci wàcc ma di ko lekk kon soo xasee saraxe bul ko dem di ko jëndaat ci kan ko saraxe woon soo maye itam ni ki noonu yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al-islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh